boo def ci lem xooyal mu ne. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mais Tata Selbé bismillah. waa di wax a'uuzu billahi minash shaytaani rajim bismillahir rahmanir rahim. sant yàlla bu baax man Selbé di ko sant boo xam ne nag xam naa commencement mais xaw ma fin. gën a yeesal sunu njébbal ci Cheikhul Khadim Mbacke Balla naan ko Mbacke Balla aslamtu nafsi ilayka yaa xaadimal maxtar. Ah nii la ñu yeesalee njébbal mais Tata yëggaleel. boo bëggee gis sëñ Touba yaa xaadimal maxtar ngay wax. Ah yaa xaadimal muxtaar yaa xaadimal muxtaar mais xanaa ni ma koy waxee boobul bokk yaa xaadimal muxtaar. yaa xaadimal maxtar. yëggaleel man gisuma dara. te julli ci yonent bi. taxawal ban yonent Sénégal yonent dañoo bari loolu tax may laaj. bàyyi Fatima toog Zeynab ak Roqaya ak Kalsum. sallallahu alayhi wa sallam. ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Opa attends yow yonent bi ngay ñaanal mu yàgg te wér. yow mii waaw waa baax na. ñu dikk ci deuxième partie muy politique. Président Macky Sall dafa war a day poser troisième candidat ou pas. am na ci plein droit. Tata Selbé xanaa xamoo ne loolu réew mën na cee tàkk. lu koy taal. man ak samay moroom. gis nga kuy dof lu fii Sénégal ba élection am ba nga dem ba dee. borom na yërmande. laa ilaaha illallaah. yow la nga yaakaar ne la moo ci mën a fekk. yàlla dina la duma yu métti yoo xam ne sa affaire lay doon. waaw kon baax na waaw bañ egg ca. président man Selbé Ndom maa wax ne day présenter troisième mandat. mais yow li nga foo ko teg. li ma gis daal loolu laa wax. wala Tata Selbé loolu moom jurul xol wala loolu jurul wax ñun xam nañ loolu ñun xam nañ ni waa ji moom day posé waaw day am ak du am lan problème bi waaye posé moom da koy def waaw. kon maanaam yéen mun leen noppalu. ñun sonnaguñ ma loolu tax ñun sonnaguñ. mun leen a wax loo Macky Sall. Tata Selbé xanaa président day compal nag. mayuma kër jëndaluma oto. kañ nga nekk membre APR tey man yëguma ko man. bañ yóbbu ma brigade de recherche. mais yow yaa ngi doogay wax ji kay loolu la. laa ilaaha illallaah. Tata dama bëgg nga xoolal na mbir mi fi nekk muy balaa bi coronavirus kañ la fiy jógee nag waaw yàgg nag nga seetal ñu. tey rek xool naa ko. yàggaw na ciment rapide gis nga ko seetee ba pare moom ñaata suur la des. daanaka des nañ ñeenti at. yaa xaadimal muxtaar. comment.